asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu ak seen doom Fréch Thiam maa ngi ñëw di leen nuyu delloo fi kóllëre fële kóllëre ak yéen waa askan Sénégal. waaw xam nga man lii dama gëm ni rek loo xamante ne consolidation laa koy woowee parce que le combat continue du ci ay paroles ci ay actes la. te fi ñu toll nii si Sénégal dama gëm ni wax dafa jeex acte moo jot si ay kàddoom boo leen ko dégloo nee na leen bii mooy juróomi at mi ngi biir Sénégal ci kaw lan ci kaw combat bi mu doon mëne depuis bi mu nekk États-Unis ba léegi te li ko yóbbee combat bi du parce que dafa ñàkk lu muy def wala ñàkk yitte ci boppam waaye c'est parce que mbëggeelam ak gëm askanam moo ko yóbbee xeex pour Sénégal tey ñun ñuy doomi Sénégal waruñu ko ci ëppale waruñu see ëppale it parce que moom bu xeexee pour Sénégal ba ñàkk lépp lu mu amoon ñun ñi doomu Sénégal ñu war a xeex pour moom ñu ne ñu ñàkk lépp lu ñu am ngir moom mi nga xam dafay xeexal Sénégal donc tey ji en tant que ambassadeur du Sénégal noonu laa koy xoolee noonu laa ko xamee te noonu laa ko jàppee bu tegee un acte fort muy dëggal sa bopp te ñun ñi doomu Sénégal gëm leneen lu dul Sénégal ñu war a mën a ñëw dëggal suñu bopp ànd ak moom dëggal suñu bopp ci lii nga xamante ne mooy combat bi nga xam ne mooy jëmale Sénégal ci yoon waaye mooy libérer Sénégal ci jëng yi nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo jiite suñu réew jëng nañ. force spéciale mooy lan force spéciale mooy képp koo xamante ne da ngay xeexal sa askan da ngay wax li nga xamante ne mooy dëgg loolu mooy force spéciale kon nañ jàpp ne man force spéciale la man bu fekkee loolu nañ ma compter man en premier man Fréch Thiam xam nañ fu ma dëkk xam nañ ku ma doon xam nañ lu ma doon nañ ma ñëw jàpp kon man force spéciale la parce que bu fekkee ni xeexal sa askan wax dëgg te yàlla tax jubal dëggal loolu mooy force spéciale kon képp kuy jubal dëggal force spéciale la bu fekkee sëriñ yi kilifa yi nga xam moom la ñuy woowee ay sëriñ ci biir Sénégal bii ñoom dañuy woote dëgg di jubal di dëggal kon ñoom it ay force spéciale lañ policiers yi gendarme yi ñoom ñooy doxal dëgg kon ñoom it ay force spéciale lañ président de la république moom ñu ne moom mooy premier bi nga xamante ne moom mooy jiite lépp luy yoon kon moom it force spéciale la kon moom it na tëj boppam ndax bu tëjee ñooñu ne force spéciale lañ te i doxal dëgg kon nañu tëjaale boppam moom it. écoutez l'engagement c'est naturel kenn ku ci nekk fii nii tu dois être engagé personnellement kon du ma forcer kenn mu engagé mais l'engagement moi je pense que ça doit être quelque chose de personnel. Sénégal dafa toll fenn foo xamante ne tu n'as même pas besoin de t'engager pour wax li nga xamante ne loolu la nit ñi bu fekkee wax li nga xamante ne mooy souffrance bi nit ñi dëkkee fii nii loolu mooy engagement kon tout le monde est engagé parce que kër goo gis boo jëloo rek bu ñu ndekkee duñ añ wala bu ñu añee duñ reer wala gobar jaasi baa ngi rey nit ñi gobar jaasi bi ngi rey nit ñi ñi fa sonn su fekkee loolu mooy engagement kon ñëpp a nga engagé kon man je suis engagé parce que man États-Unis laa dëkk Sénégal laa juddoo màggee yeroo fii laa defee sama cursus yëpp dem États-Unis eggali foofu sama jàng dëkk biir États-Unis dëkk biir Sénégal partiel à moitié ma bàyyi li may def foofu ma ñëw pour Sénégal pour xeexal askanu Sénégal ndax damaa gëm ni Sénégal dañoo sonn te bu ñu sonnee ñun ñu nekk extérieur ñun ñoo koy gën a yëg ñun ñoo koy gën a yëg parce que ñun la ñuy yaakaar pour ñu dimbali leen ci kattan suñu borom. parce que boo xoolee fii ni diaspora bi xoolal li muy dugal ci Sénégal xoolal économie Sénégal diaspora bi rôle bu mu ciy joué. donc tey jii man sama ñëw fii Sénégal xeexal Sénégal c'est très normal donc bu fekkee loolu mooy engagement donc je suis engagé je suis né engagé ba surtout Cheikh Omar Foutiyou Tall la bu fekkee loolu mooy engagement moom dafa xeex fii Sénégal dafa xeex pour Sénégal tey jii bu ñuy wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah bu fekkee loolu mooy engagement damaa engagé rasulullah dafa engagé kon parce que dafa xeex ba tey jii ñu mën a nodd ci suñuy réew yi. kon bu fekkee loolu mooy engagement dama engagé Fréch laa tudd écoute man li ma bind ku dem sama page mu nga ko gis li ma bind lu leer la te bu ma jàkkaarloo ak Macky Sall tey moom mi nga xam mooy suñu mbindaan loolu laa koy suñu mbindaan la daf ñuy liggéeyal faut pas que mu foog ne ni ñun moom mooy suñu chef il n'est pas notre chef on est le chef ñun ñooy chef ñun askanu Sénégal xale bi juddu tey mooy chefu Macky Sall parce que waajuram gerte caaf ba mu jënd ci mbedd di ko lekk di xaar soxnaam matu gerte caaf dafay fay sax TVA TVA boobu ci lañ koy fay di fay ñëpp yi nga xamante dañuy liggéeyal askanu Sénégal donc li may wax ragaluma ko bu ñu demee sama page ñu gis ko benn ñaar li ma wax dafa leer article bi li ma wax dafa leer nañ constitution bu ñu ko jéem a wëlbati waat gisoon nañ fi Ablaye Wade
defoon na ko moom ci boppam moo njëkk ne loolu du fi dal ba mu ko waxee dara fekku si ngi yoroon mer gàddoom ne bu ko defee ñu fekk ko fallait déloger ko tey ñun ñoo ne ñun doomi Sénégal yooyu nga xamante ne on était plus jeune à l'époque tey ñun ñoo màgg nag ne ko da ngaa leble woon dañ laa fay sama papa dafay nettali amoon na benn histoire benn paa ba mu nekkee ndaw ba ay doomam nekkee ndaw moom mu jëm mag dañ ko doon yettal benn bool ñu ko koy yettal di ko koy yettal ba mu dem ba mënatul dara ñu koy tibbal ci bool di ko ber muy lekk mu dem ba xale boobu yettoon bant boobu dem ba moom ba mu màggetee mu xëy gis doomam di yett bant mu ne ko looy yett mu ne ko dama lay fay bor ba nga lebaloon sa baay donc tey ab Macky Sall na xam ni dañ koy fay rek la mu leble woon te ñun nekkuñu fii sax di fayantoo di lebalante xam nga lan moo am di dëgg ba dëgg mooy askan bi dañoo sonn les gens sont fatigués problème yi bari nañ moom su fekkee ne xamul ni la population la vomit dañ koo doyal si moom ci pas parce que moom en tant que personne mais moom en tant que njiit ni mu gouverner dëkk bi da ngay gis ni ay nit yoo xamante ne defuñu dara ñu tëj leen ci kaso yi ay nit yoo xam dañoo def lu ne fang nu leen weng ñuy taxawal si mbedd bi ana ñu may yëngu gaz bi ñu jàpp leen en flagrant délit di leen bàyyi ñu taxawal si mbedd bi ñëpp xam nañ ni faux billet lu muy def si askan faux billet boo ko defoon États-Unis doo fanaan récemment doomu Mbaye Ndiaye 1 milliard de mais pour yow doomu Mbaye Ndiaye rek nga wax mais ñeneen ak ñeneen ñu ngi fi ñi di denc ay xaalis bu dul jeex seen biir kër yi ñu koy sàcc plus de 850 millions ak fi askan bi toll ñu sàcc 850 millions sa biir kër ñaata fan xamoo ko alors que nit yaa ngi bëgg dee si mbedd bi xam nga Macky Sall na xam lan la le gouverner il est le président de la République askanu Sénégal benn pàcc ci askanu Sénégal ñoo ko jàppale fal ko ba mu nekk président de la République ñu nangul ko ko it mu nekk président de la République il lui reste que peut-être 14 mois 13 mois il n'a qu'à faire son mandat na pare mandat mu xajal muus yi comme ni ko Assane waxee kañe yeeg ku mu mënti doon ñi nekk Sénégal doon ay sénégalais te gëm ni war nañ mën a diriger Sénégal ñu ñëw diriger Sénégal mais moom bokkatul te la mu lebloon lañ koy fay moo ne woon Abdoulaye bokkul moom it bokkul président Macky Sall si vous finissez vos 13 mois s'il vous plaît vous et votre gouvernement s'il vous plaît nous vous remercions doyal nañ si yéen sëkk ak barke Sénégal dafa sonn ñun dañoo sonn man damaa sonn doyal nañ sëkk si yow 3e mandat moom du fi am di Cheikh Bara wax moo am juróom-ñaar ak juróom muy ñaata 12 Cheikh Bara dafa wax dara daggal dama koy won leneen si biir wax boobu 5 plus 7 ça fait combien ça fait 12 12 ça fait quoi ça fait 1 plus 2 ça fait 3 1 plus 2 ça fait 3 3 égale à quoi hier c'est à 0 on a perdu buy def 3 di perte na ba doyal nañ da ngay béggal sa xol bi ndax yaa yor ba